Savon may nañ ko Fou mu nekk information boo xamante ne tamit ji mu ngi def buzz ci toile bi ñëpp a ngi ci yàbbi kenn ku nekk di ci waxtaanee relation boo xamante ne ñenn ñi ci solo nañ ko bu yàgg bu ñu commencé bu ñu xoolee lii dafay nekk nit luy répété ci femme d'affaires yi wala ci jigéen ñi nga xam ne dañoo am baat wala dañu am visibilité parce que si je vois le cas de Jojo Goldstein noonu la demee woon. waaw livreur am. moo dem ba nekk jëkkëram. da ko doon yónni livré mu koy envoyé ay diw ay kii di ko yónni fële mu koy livré foofu yi nga xam ne mooy ay produit am. ba finalement mu gis ci moom jikko joo xamante ne nii. jikko bu doy la bu baax la mu dal di koy takk ñëwut na aussi cas bi répété waat na ci nga xam ne moom mooy. Mame Ndiaye Savon. ak Fou relation bu particulier ba dara doon ne dara lañ commencé liggéey ñoom ñaar ba dara doon dara ngeen di jàpp ne maam sax di défendre Fou nan Fou sama doom ah ñuy partagé am ay partage particulier confiance boobu noonu Mame Ndiaye am ci Fou ba daal di koy proposer à ce que mu marié ko tu penses que fan la jógee non ñaara ngi ci benn bi man je pense que ne confiance am na ci parce que nga àndal ba dara dul doon dara ba dara doon dara peut-être am nga confiance ci moom boo tax nga tourné mu war a nekk sa jëkkër mais li warul bett kenn si je me trompe pas bi Mamy Cobra di xuloog Mame Ndiaye mos na ko xase lu mel noonu ci Fou Sénégal yi tamit yàgg nañ cee def soupçon waaw wax ko wax ju ñaaw ne ko dalay def nii dalay def naa mais nag selon moi lii togg bu yàgg bu ñu yàgg sóor la day doog a ñor ñu koy doog a yàgg. Donc on peut dire que ni ki nga xam ne moom mooy Mamy Cobra avait raison. Ah mais bien sûr que oui les preuves sont là sur le net tey mu toogoon di ko xase ñu koy nëbb mais nëbb nañ ko ba à un moment donné mënatuñ koo nëbb boo gisee Fou daa tatoué Mame Ndiaye sur son bras à chaque fois ñoom nga gis ñuy ànd bu ñuy voyager bu ñuy lii sama doom lañ war a bàyyi ci réew mi nañ bàyyi kii sama doom la sa doom ju tourné nekk sa jëkkër kon kooku sa lan la woon avant waaw mais lan la woon avant nañ bàyyi di tuutal booy yi wala ñuy teg booy yi foo xamante ni kii sama doom la sama doom ju jigéen la ak sama lii sama laa mbëggeel dafa sew ci koo xam ne da nga ko gis chaque jour mais nag bu nekk sa doom tamit day nekk sa xam ba nekk sa doom xam nga bu kaaju doom dafa am doomu showbiz non mais ñaata bokk milieu bi ngeen ñaata góor yu ñàkk jom ngay gis ci réew mi ñu naan kii sama yaay la te matu la yaay ndax lan bëgg lu yomb bëgg fu ñu añee wala fu ñu reere wala fu ñu leen di baatale ay 10 000 mu yomb ci ñoom loolu amul fii góor da ngay nekk góor yàlla man benn yaay laa am te je suis fier de ma maman mais ñaata sénégalais ñoo am ñeent fukki yaay ak juróom-ñett ci réew mi ndax lan ndax bëgg lu yomb te loolu nekk na fléau boo xamante ni gis nañ ko ci Jojo Glow Mame Ndiaye ñëw na keneen a ngi xaar nañ gëm ni sëy du ay caaxaan te bañ a ñaari baat ñett ñu naan kii sama doom la te seen doom jot ñooy tunne nekk seen jëkkër ba kañ boo xoolee sax Mame Ndiaye moo takk Fou y a des Sénégalais qui le dit Mame Ndiaye moo takk Fou c'est pas Fou qui takk Mame Ndiaye mais c'est Mame Ndiaye qui takk Fou léegi mu nekk loo xamante ni nag après day nakaree décortiquer mais nag lu ñu ci mën a wax daal mooy nañ nekk ci jàmm te sëy bi nekk lu continuer waaw mais c'est tout à fait on peut être d'accord ci situation boobu noonu parce que déjà boo gisee relation bu particulier bi nga xam ne am nañ ko mu nekk homme de confiance parce que am na fooy toll foo xamante ne ni sa entourage foog nga xoolaa ko au fait parce que Mame quoi qu'on puisse dire Mame du n'importe qui ci réew mi bien sûr Mame dafa marqué li nga xam ne mooy empreinte am dafa marqué li nga xam ne mooy liggéeyam ci réew mi ba doon Mame Ndiaye Savon bien sûr et on est d'accord que c'est Mame Ndiaye Savon qui a créé Mame Ndiaye Savon claro donc c'est elle qui a fait aujourd'hui moom moo def boppam ki mu doon loolu Sénégal yëpp nangu nañ ko Sénégal yëpp d'accord nañ ko maintenant bu tollee ci benn niveau bi il est censé avoir son entourage parce que tey jii je sais pertinemment que y a des gars yoo xamante ne ni ils sont plus riches que Fou ils sont plus stables que Fou ils sont plus clean que Fou ils ont frappé la porte pour que Mame Ndiaye ubbite elle a refusé donc pourquoi le choix porté par Fou c'est son homme de confiance de un
ils ont eu la chance xam na bu baax a baax kan mooy Mame Ndiaye Savon. bien sûr xam na lu Mame Ndiaye Savon am xam na fu Mame Ndiaye Savon dooree. bien sûr Mame Ndiaye Savon xam na kuy fu xam na lim représente ci mbiram. xam na li nga xam ne moom la ko àndal depuis. ba âge ba toll fi toll fii ok. donc ki nga xam ne dafa commencé yow à zéro. de 0 à 100. kooku dafa am li nga xam ne c'est force. foofu nga mën a xaale wala foofu nga mën a taxawee sa comporte sa diggante ak moom. donc man je vois que ce choix là. man je suis tout à fait d'accord avec ce choix. bon malgré certains Sénégalais parlent différemment. c'est pas important. loolu c'est pas important parce que déjà gis nañ fi ku mag ki nga xam ne moom mooy jabar ju mag jëkkëram. loolu bien sûr que oui. même que le prophète Mohammed en avait. bien sûr que oui. donc loolu amul base. et le plus important c'est li nga xam ne moom mooy confiance bi. nga xam kii nii ban intention la am parce que y a des gens yoo xamante sur des coureurs de jupon. bien sûr dañ lay gisee nga kiling am sa xaalis. yaa ngi daan sa doole. ñu jóge fële ñëw. dugg sa vie. lañ ñëmb sa vie. ba pare wala bu exposé la ci internet bi. et depuis maam nekk maam ba léegi. gis nañ ni à chaque fois situation bu taxawee. ci milieu showbiz bi. situation taxaw ci coow. diggante ak morom yi day gis position fou. soit bon du wax. il parle pas trop ci internet bi. mais aussi. dinay toog di reculer di jël responsabilité bu baax a baax pour recadrer ki nga xam ne moom Mame Ndiaye Savon. donc tey un homme comme Fou moo war a nekk ci wetu Mame Ndiaye Savon. pour jàppale ko. parce que il connaît sa femme. je sais pas entre guillemets. bon pas ça entre guillemets parce que déjà c'est officiel. il connaît la personne bi nga xam ne moom la ñu liggéeyal xam na ay défaut am xam na fi mu koy jaar pour recadrer ko. te Mame Ndiaye Savon dafa laaj ñu koy recadrer ci li nga xam ne mooy liggéey bi muy liggéey. mais bien sûr gis nga ñaar ñu bokk jikko bu ñu àndee day xaw a metti. tout à fait. bu Mame Ndiaye nekkee ku ambiant. ku ambiant. fu nekk ku raji comme Mame Ndiaye day xaw a metti pour gën a am. on voit Fou un homme très calme serein. et bon d'après ni ma ko gisee waaw d'après ni ma ko gisee il ne parle pas trop. Mame Ndiaye à chaque fois mi ngi ci réseau yi du yuuxu di raaj yi di def ay affaire donc ñaar ñooñu nag pour ñu ànd bu dee mais comme ñaar ñooñu nag pour ñu ànd day xaw a neex. parce que comme ni nga ko waxee léegi Fou mën na ko cadrer mën na ko gérer waat mais man li ma ci gën a gis mooy confiance comme ni ma la ko waxee tout au début gis nga nit da ngeen toll foo xamante ni dootul sax mbëggeel gi wala détail mais homme de confiance lay def. parce que je pense que ni Fou xam na tout son parcours. du début jusqu'à maintenant. lépp gis na ko lépp fekk na ko fi. ànd nañ fu ne def nañ lu ne man li ma gën a analyser mooy daf ko jox confiance de trop. confiance bi moo tax sax sëy bi am. mbëggeel gi nag xam nga mbëggeel moom dañ koy suuxat. peut-être bon suuxat nañ ko toll fenn fi mais confiance bi parce que Mame Ndiaye à chaque fois doon wax Fou sama doom la te doom boobu c'est-à-dire daf ko jàppale ci budul dara ba ñu agsi fii ñu agsi. mu nekk loo xamante ni nag bon on leur souhaite le meilleur mais yàlla na nekk sëy bu dernier sëyam dernier sëyam parce que maara day taalima subhanallah yàlla bu mu am bis bu ci jóge woon coow dina bari ci moom. du risque ci ñoom ñaar ñëpp ci couple. ñoom ñaar ñëpp risque la ci liggéey bi liñ séq. non je pense pas que ci liggéey bi na nekk risque parce que Fou a déjà maîtrisé les parcours de Mame Ndiaye pareil idem pour Mame Ndiaye Savon aussi. nekk na ñoo xamante ni yàgg nañoo liggéeyandoo problème bi du liggéey bi mais problème bi c'est le couple génn du jabar. ok relation du jabar. sur ce Mame Ndiaye Savon dafa war a faire les parts des choses maintenant. Fou nekkatu doomam kilifam la. bien sûr Fou nekkatu doomam jëkkëram la. bu mu xool mag bi mu fa mag su dee moo ko mag. waaw su dee moo ko mag bu mu xool la nga xam ni moom la Fou daan def yor benn motom di cag-cag di dama ko dégg. il doit présenter à tous les employés de Mame Ndiaye que Fou il est mon mari maintenant plus le responsable de ceci et de cela ci lu mu fa mën a nekk. Fou tamit xam li ko war ci diggante ak Mame Ndiaye mooy jabar nga yër ko yërëm ko di ko dundal après lu mu am bu ci teg sa bët parce que loolu mooy rôle d'un mari. vous avez compris. ñu gën a wàññi tamit réseaux sociaux yi parce que bi ñuy génn ak léegi une petite fraction de trucs sénégalais dinañ ko baal.
suñ bëggee seen sëy yàgg nañ gën a arrière ci réseaux sociaux yi même bu dee Mame Ndiaye moo tàmm réseau yi nay dem moom rek mais il doit éviter à tout moment muy afficher fu wax na lii fu def na lii fu def na laa. Non, le vie de couple, c'est pas c'est pas, ils n'ont pas censé de l'exposer si li nga xam ne mooy si internet bi. le Parce que loolu c'est le vie de couple. clair. li nga xam ne moom mooy seen liggéey. il faut faire les parts des choses comme ni ma ko expliqué xam ne lii c'est le travail. ñu liggéey ci lii xam ne lii. seen sëy la seen sëy la ñu liggéey ci li nga xam ne mooy sëy bi. waaw li Sénégalais yi wax rek Sénégalais yi neen Mame Ndiaye moo takk fu mais nag foo na xam ne mooy kilifa gi même buñ ma takkee maay sa kilifa. désormais. maay sama kilifa maay xool nan la awal nii defal lii defal laa parce que duñ ma takk ba pare boole ko gilif ma. déedéet. non man du ma nangu kenn gilif ak jabar noo mën a toll xaalis boo mën a am noo mën a mel maa lay gilif je pèse bien mes mots nit ku nekk sa jabar yaay kilifa mais boo nekkee yambar ba sa jabar nekk sa kilifa mooy ku la albe ay bëtam fu la neex ngay xool naan ko awal nii te góor am na loo xamante ni da koy bañ pour nag seen couple mën a avancer faaw fu jël les responsabilités d'un homme